wala mara way ni mu way Mariama tudd amana me de Mariama si ran jaw da na fekkoon naa am koppar dina may ma kontaan façon xol bee rafet isaar toog na la ba ñëw ràcc leen na ah caw wallahi yaa ci waaye muy si Mariama yi yaa si Mariama si de wali ma way booy dafa nooy quoi booy den nooy ay mbalax la ñuy dégloo yii nii booy ñii den nooy barki Seydina booy ñun buñ siy tollu dëgg booy ñun rap rek lañ daan déglu hip hop day tax nga lax la ah non yi dafa nooy quoi mbalax la loolu kenn mel ni jàmm mais yi daa nooy hip hop bi nga war a déglu waaw dégg hip hop bu dëgër parce que ñun bi ñuy am as bi nga am ni la heure bi ñu ngi doon sol ay ganti maam kon dem leen town bi ñëw toog nii te xamoo si dara Timberland xool di dugg si bërëb bi laa la wax woo fu mu gën a tàngee ñu jàppal booy bi dafa nooy moo tax gisoo ko man xamul dara si hip hop da ngay dugg si rap ay mbalax may déglu samay mbalax mais day mu bàyyi samay mbalax non mais li dafa nooy mbalax moo nooy si boppam yéen kon weeru koor yéen baabu kon yéen da ngeen daa rap quoi rap yow xanaa da nga dof yow ñun fii concert bu fi daan am ñii ñun ñoo koy toj tasaare ka dem ASC fuural yu ñu daan mës a def ñoo ko toj añ teg yi ñun leen raag ñun yàgg na yoo rap de laaj gars yi ay jàmmalaay ni waaru man li may wëri dafa nekk sama biir dafa am looy set mu wëy lu fi am de jaruloo uti moom njëriñ musique studio wala bis bi njëriñ musique dafa am benn grand bu fa nekk dafa soxla ay boy yu am talent waaw affaire bi mën nga si am contrat mënuñ bu daa sax waaw yow ñun ñu ngi nii nga naan ñun ñu ay rapport yu mag ñun teg ngeen fépp fooy teg nii amul fenn fu mu demul nii te xaruñu ko ñaar laa lay wax nii waaye loolu man xam nga leen loolu waaw yow caw yow rab nii rek dof nekk yow rab nii rek Ñu ñu ma see ci toll ñëw. yof gii nii ñaari nit daaxu lu leer laa la ñoo fi tegoon tànk fi ngay gis nii fooy teg nii yogal foofu yow loolu kay wokkatu bu dajee gestu la day gën a neex rek moom kay après mën nañ jug ñu dem fa doo dégg baaw ñu moom naan- li mu sol nii baax na moom mais après foog nga sol xam nga rek rappeur yi dañ bëgg ay genre pile yooyu noonu waaw am naa bu may gaale sax waaw après ngeen kii yooyu ñu dem waaw loolu kon après ñu jéem a dem duggi foofu noonu mais fexe lañ gaa course waaye ndax foofu xaalis mën na fa génn de grand yi bu bëggee si yow nii sax ama fresh boy ama fresh boy ama fresh boy ama fresh boy ni nga boy di gëdda xamal fii ba timis ñu si mbedd di sedd yee añ di pare na yee ku togg doo si lekk xamal fils de ma sa papa yamale leen nga fi yee man ni xanaa dafa nice ma la wax booy Lii dafa baabu xale bi saf ñëw ma bëgguma daraay aay Yeah. te dafa ma lu aay Déedéet. kon yéen a ma jaam ndax nga am jaam ma am jaam ñun ñëpp nekk si jaam ndax xale bi ndaw di teg yow ngay teg ma digga boo ma doon gett ñun si bopp lañuy dund booy waaw déglu leen ma non non booy lii war a koon yeewaat sax déglu leen ma studio lañ jëm nag nekk leen ay nit foofu temps ngay rabe temps ngay arrêté non lii nii la amul ay nekk fi naan ay lii xam naa ne rab bu dëgër bi ngay rab loolu du problème léegi amul problème nag léegi yow li nga sol baax na yow da ngay dem nga changé nga sol pile après ñu dem waaw bu leen xalaat affaire xaalis ndax kooku njëriñ musique rek. njëriñ musique mën ngeen duur lu naay sax mu kontaan si yéen jox ñu dara def leen le tout bañ signé rek ah bul dof nag yow li nga heure bi jot 18h te man instant yi kon fii rek laa yaakaaree pour ndogu bu ñu demee foofu bu fi nekk sax di yambar affaire yi na xam nga na dëgër quoi na xarit xam nga loo def waaw yow dem ma maa ngi ñëw sa gaale maa ngi ànd ak sa waay waaw amul ragal fekk leen ma gaale man ma changé fët amul ragal toxol dina jàpp la benn kene bii laa mas a am sama àddina si lii kese laa mën bu ma neex yeneen bu ma nee naa la jox yeneen yow toogal foofu de nekk si sa mbalax bi rek wala fay ay xool baabu mi lépp lu moom fii au fitam yi dëgg si rab la du ko di neen quoi yow dama toog jour nii rek police ne race bi ñëw jël ñu yóbbu ñu rek baabu rek yàlla baax
mais Thiaw. mais gëj a gis a gaañ. Fatou si loolu ne temps yi da nga raar gaañ. dëgg la gaañ non temps yi moom bàyyi nga ko gaañ. ci jëndi action yi rek. moo ne gars yi dañ lay laaj dañ ñëwaat waaye Thiaw fu mu ne ma ne Thiaw de gaañ mu ngi noonu rek xam naa day toog xalaatam gaañ. dëgg la boobu bàyyi sama gars yi rek. waaw wallaay wallaay. maa la ngir ñaari grand frère yu tàng sax. ah gars yi ele la ngi. ki nga wax ah. moo nekk nii. oui noonu lay demee sax sinon nag lépp nice. waaw nice mu ngi baax. oui. maa leen a siyaare tur bi naka la. fii man la Babou Guèye. yow la Babou ah. waaw ñu sër oui. MC Ñama. waaw waaw ah. sama gars yi pile ngeen laal de pile moom daanaka rappeur rek koy sol si période bi ñu toll nii. xam nga mais ba ay ngeen gars yi. ñaari boy yi wala nii rap rek la ñu ah Thiaw yow xam nga gars yi ma fi daan enregistré fii nii ni mu demee. non loolu moom bu si am dara looy dénkate wu. si am xel ñaar. moo tax ñun fu ne ñoo koy dëbb suba ba ngoon. façon concert bu ne dem leen fa. waaw léegi coolul léegi da ngeen di jug ma taal affaire yi ngeen may ma dara. waaw aywa ak nga naka ñu dem si. commencé ndawuñu loolu de. suuf mais. sama gars yi pare ngeen ah mu ngi baax. ready to go. ok let's go ñu dem. Jere bi ñëw na mais. Jere. Ramadan Karim. yes. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. ñëw na. koor gi ñëw na. Dégul ma ñëw na. koor gi jeex na. hip hop ñëw na. koor gi ñëw na. Jo. koor gi ñëw na. Jo. koor gi jeex na. ay koor gi ñëw na. dugg nañ ci koor gi. dugg nañ ci koor gi. kañ la ñuy génn ci koor gi. koor gi la métti na yàgg na ay métti na. Mam Jere dimbali ñu ci koor gi. ñun de sonn nañ. dama tëdd tey xëdduma. tey dama nar a yow nar a karma. comme ni ma fay gis damay xarmat kon gaa ne ne koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. yow koor gi ñëw na. ndox baa dégg koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. man a dégg ma koor gi ñëw na. jëndal ma koor gi. rabal ma koor gi. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. dem orna ba guddi amul mu xëddee. ma war a si mbedd mi di tëddee. ay xale yoo xam ne xam mën leen. man daal dama jaxle dama tiit man xaw ma fu ma jëm. xaw ma fu ma dem man xaw ma fu ma jëm ay ku may fat waay man sonn naa waaye kenn laa de ma ne koor gi ñëw na. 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 maa ni nga yow koor gi ñëw na. bàyyi sellal bi nga nekkee di indi woon ak yàlla. xam nga yàlla tey jii mu ngi ubbi ay bëtam di xool. kon gars yi bàyyi leen naatee di yow. yeah what's up my nigga from the music koor gi ñëw na. koor gi ñëw na. si ñama ay ñama ngay ñama lii ñama ay ñama déggul ma ñama man la boobu sax yow Sénégal lu tax ñu bëgg a ji fa ji ba muy indi fitna dalee dafa am fit te doo tiit waxi jeex su jeexee jeex na ba ni nga mën a bàyyi mu jàll te bu ko bàyyi man yéene ko jàmm ndax ñu am jàmm ñun ñëpp nekk si jàmm koor gi ñëw na déggal ma koor gi ñëw na koor gi ñëw na man dégguma koor gi ñëw na koor gi ñëw na koor gi ñëw na get music man what's up man what's up it's a point you know you want to know that the fucking Elvis no you gotta like him bro you gotta like him tech bro indil gaala himmi go big so man yeah we bada nice guy sama gars. tough man. ñu baax dafa mel ni de. waxoon naa leen ay zéro. ñu baax waxoon naa ko ñu mën ay zéro. ci sama gars. tey rabuñu sax di leen gis nii. tey rabuñu sax. kontaan naa gars yi. non yàlla diin si. waxoon naa la mais gars yi fu ñu réeroon gars yi. ñi samay élément lañ nekk si. non mais dañ laaxatu rek. yor nga ay boy yu am talent yoo xamante ne ute nañoo sama boy dëkk bii nii. non boy kenn xamul lan la ñuy da ngay gis ko enregistré mu naan kenn xamul loolu lan la. boy am talent la. da ngay bëgg a dee da ngay toog yow mi war a defar son bi xoolal da ngay géem ba damay génn a jóg. non ñi seen yaram rab moo si nekk gisoo sa waay. non li xeer saa yi mënatoo toog nii rek lay def nii rek. non dañ tàng rek. après ça pullover yi ñu sol décisé. mais gars yi torop. kontaan naa torop si yéen sama gars yi. kontaan naa torop. dañuy balbalu rek mais rabuñu. hip hop dëgg boo ko bëggee gis da ngay ñëw si ñun ñaar ñii nii. toj leen fu ne ñun ñu ngay gis nii.
ñun dañuy rap lépp anglais Pala Fouta espagnol lépp dañ koy rap ñun. non gis naa loolu gis naa loolu. rabu gis naa muuma loolu am na benn son bu ñuy waaj a génn nii boobu rabu muuma la incha allah rabbi. incha allah fan yii moom xam naa si studio bi la ñuy ñëw quoi ndax fii moom nice quoi. bu leen tiit loolu waaw bu leen tiit loolu mais nañ kalewaale tamit bu anglais bi. bu english bi nañ ko non boobu bu si am xel xam suñ ñëwee dinañ géemaale loolu. non nii sa aw ma yooyu amul problème yooyu yëpp dóoroon nañ ko après dañu ñëw rek kii. ay kan yu pel kas. bu leen jaxle bu leen tiit loolu façon man maa ngi fi yéen bëgg leen rek yéen moom loo leen bëgg yàlla na jàmm léegi xam nga nu ñuy def xam naa moom damay mujjee signante yéen contrat ndax lii ma gis nii lii talent la lii kenn waru kaa bàyyi mu rëcc kenn waru kaa bàyyi mu rëcc léegi après nañ xool inshallah yow gara bis moom fu mu nekk waaw bis moom xam nga moom mu ngi fële ne mu nga Espagne mu nga Espagne xam nga moom nañ ko dóoral benn bu espagnol après. waaw dëgg la après ñu dóoral ko bu espagnol mais ma pare ngeen pour loolu waaw trabaja mucho dinero. non bu leen ko dóoragul loolu dañ koy jaay bu leen ko dóoragul mais ba si ñoom rappeurs yu ndaw yi ay rappeurs yu mag lañ sax ñoom laa la indi war nañ mën a jël référence si grand frère yi ay Wana Bis ay Paco Brice ay BMJ ñoom ñi xamante ne ñooy yëkkati rab bi yoof fu kawe quoi mais ñoom ñi am naa si ñoom yaakaar daal xalaat naa dinañ dem a dem ba yëkki rab bi fu sori non gars yi dañuy dem ndax fii li nga wax rek comme sama suñu grand yi moom fi ñu toll woon si rab moom xam nga soo waaye dañu teete bañ man li ñu man tey jii nii mu bàyyi ñu fi soor a dem kon kooku noonu am yaakaar na si ñun bu yaakaar na ni tamit war nañ mën a doxal affaire bi xam nga parce que ay Paco Brice ak ñooñu noonu yëpp gars yi dama leen di dóoral fii dañuy ñëw saa ñuy xaw a kii nii fii xam nga yaa ma gën a nëw mais yéen moom xam naa dañuy signé contrat ndax yéen soo ñu kii contrat insha allah xam ne label moom seen label la bés ni ki tey moom Fall dee leen ñëw ñuy dóor insha allah yéen loo leen bëgg yàlla nay jàpp fi mooy Njere Musique waaw Njere Musique comme léegi xam nga ni ñuy def xam naa kontaan naa si yéen léegi bàyyi ma participer si ndogalu rek waaw bu def loolu àddina amul solo àddina amul solo ñoo farte yow xam nga ne man sama yaram su tàngee dañuy kii nii rek te gars yi yëngal nañ ma waaw gars yi yëngal nañ ma léegi daal xam naa moom contrat bi incha allah léegi après dañ ciy wax léegi bàyyi ma jox gars yi ñu ndogu vu que instant yi nii xam nga xaw nañoo tàngax yooyu noonu xam nga jaam gën a ñëw naa waaw gis naa ko mais lii dafa bari sax 50 000 dafa bari mais addina la xam nga teraanga moom si ñun la xaj waaw teraanga si ñun la xaj te ñun ñooy jëflante donc nañu jëflante lu baax addina amul solo addina amul solo waaw bu ragal loolu après yow dinañ dégg incha allah waaw incha allah yéen bëgg leen rek kon ñu ngi dem duggi waaw xam naa ba fan yii incha incha allah noonu la dem ñoom. yaa ngeen def sama gars yi mën ngeen lii loolu la wax waaye si gil ngeen ma de kontaan naa de waxoon naa dama koy gérer loolu du problème na am xaalis rek na am xaalis rek léegi yow affaire bi nu muy demee léegi affaire xam nga na lay dem léegi xaaral te dama leen di envoyé ku ne 20 000 man ma gérer 10 000 garaaw waaw mën naa gérer moom yéen téye leen ku nekk xaalis léegi amul ragal léegi yéen après dinaa leen envoyé ku nekk say 20 000 waaw jëlal numéro bi envoyé na dóor loolu rek loolu du fee. dóor ka ga rek boole ñu maax ne léegi. ñu la mu envoyé ma lépp ah waaw day envoyé lépp fii 40 000 Aja Thiaw. yee. Gara Thiaw yee. kontaan si yow. ngeen ragal loolu projet yu ëpp yi mu ngi ñëw yee. yow dara looy gérer aja waaw bu ngeen ragal loolu ah loolu du problème. ne woon naa leen borom bi pexe ku ko yéene fande yaa say mujje waaye baabu moom lu mu xat dañuy ndogu